Hey, Stuttgart, get ready. You know who's coming? Viviane City, December 2nd. It's gonna be dope. Get ready. Germany, Allemagne, yep. Get ready and come. Hey, you stop me. Xam nga mbir bi fumuy xewé di fan lay xewé dream city lay xewé le 2 décembre inshallah nañ ko deub ba mu mok di yom ma ngi won ak sama mbokk gambien yépp di wo sénégalais di len wax né paré len dinañ deub dream city ba mu mok inshallah Allemagne let's go.